wal iyaazu billah. dana bari na loolu lu mu daan wax xadis bi yonente bi di wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. bari na lu mu daan faral di baamtu ba xadis boobu lool. jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam mucc ci ab loxo. ak xadis bi yonente bi di wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. ku gëm yàlla ak bis penc ne waxu yiw tey noppi. loolu xadis boobu bari na lu mu ko daan nettali lool moom sëñ bi bari na loolu lu mu ko daan wax. buy wax ak nit ba yëg ci maanaam wax ji luy junj jëm ci ab jëw sax wala rambaaj dafay daal di jàjjee ca saase jàjjee ci mbirum jëw ba bu fekkee da ngaa bëggoon a jëw kooku doo jàll. mu doonoon jëmm ju tabe dara lu rëy ci lu mu rëy joxe lu mu doon rek la ko xelam di puus xolam puus ko ca mooy joxe ko. mu daan dépensé ci jàppandi mu yomb ci moom lool. mu daan def isaar te mooy soxla dara lool ba noppi yëkkati ko jox ko nit. loolu ba tey bindam la woon. waaye yooyu yëpp nag daanaka buñ demee bay jàngat mbirum sëriñ bi dinañ ci jàngate ni li usul di jàngale muy al jazaa'u min jinsil amal. sunu borom buy fay day seet qualité ba nga liggéeyee woon mu fay la xeet woowa. waaye ni ko yàlla fayee mbooloo moo xam ni lu ñu am lu rafet rek moom lañ ko yéene loolu daf koo liggéeyoon. loolu moo doon jikko jamono bu ne daraan def isaar te mooy lim gën a bëgg mu di ko fab di ko joxe. buy def lu baax di ci am mbégte ak tabat bu koy joxe du jox nit dara mel ni ku ko mere ni ku ko xërtu sànni waaye day bég ci bu koy joxe. ibnul mualla mi ngi koy tagg ni ida htaza lil maarufi wartaaxa lin nada wa ata as-samhi gayra al muannabi wala gayri al muannabi fa da'niya min ma'nin wa ka'bin wa xaatimin wa min haramin da'ni wa alil muhallabi. mu ne saabu buuree jëm ci aw yiw mbaa mu jóg jëm ci ak tab mbaa muy joxe bu ma tuddal atimaan bu ma tuddal kan bu ma tuddal xaatim bu ma tuddal haram bu ma tuddal al muhallab. bu seen moo Allah moo ko tagg ci tab gurée googu mu doon dund moom sëñ bi yamukaayu tabe ci la àggoon ndax bokk nañ ci ak tabeem métier daf ko joxoon way juróom. métier bi nag mooy amul li mu war a liggéey di ca fayu waroon caa am teraangay boppam lépp daf ko foofu wéere ko ci baayam nekk ci agron di ko liggéeyal bëggul dara. boobu amul dara te teewul mu fab dooleem jox ko baayam ba mu defee lu lay ba tey nag moo tax mënat ta nay ci dara. lu nit di sàkku mbaa nga di ko laaj rek yées na loolee mu jox la moo tax day woyof ci moom tooy. moo tax ba mu fabee méccam boppam ak doole boppam jox ko baayam yàlla dajaleel ko borom métier yi ak métier yi yaamaluuna lahu maa yashaa'u min mahaarib. moom la sëñ bay jaxatee wax ni yi gaaya ngi futti ku dal yi gaaya ngi di la bindal yi gaaya ngi joxe alal gaay yi di jàng téere bi ku nekk ngi di def lu ne te yaa ko tax di def lu ne ngir yow danga defal lu ne yoneen ba ak sa sang bii. loolu lépp rek li muy tekki mooy loo am nangu ko joxe ngir yàlla foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla. loolu daf ko daan wax moom sëriñ bi dafa wax ne loo yor nangu koo joxe ngir yàlla foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla. loo yor te àttana ko jox ngir yàlla boo dul wër àdduna ba mu dajet doo gis ku la ko àttana jox ngir yàlla. ku bëgg a doonu buur da ngay nangoo doon dag kon bëgg a doonu sëriñ da ngay nangoo doonu tali. boo ko masaan wax nag day wax ni lii ma leen wax nag bi ma leen ko daat na wax dama cee jaar ba jàll daf ko dund ba jàll dul ko wax. moo tax lépp loo fi gis suñu borom defal ko xolam la ko yàlla fay ni mu bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit ëggu ko ci wax waaye yàlla daf ko fay xolam fab
xol yi ñu bëgg ko ngir cofeel gu mu amoon ci yonente bi lu mu mas a am mën na ko joxe fu mu mas a dégg nit ku baax mën naa yegg si àllam yónnee ko loolu moo waral yooyee moo doon aw jiwu wuy sax lu mën a doon rek ñu yéene koo fab andil kooku moom itam